asalaamaaleykum mboolem internet Buzz SN TV comme nañ koy baaxoo di ko defee saa su ne si seen chaîne Buzz SN TV di leen toppal li nga xam nag moom mooy actualité en temps réel tey ñu daal di ñëw fi nga xam nag moom mooy Corniche Belle nekk ci diwaanu Touba daal di xool réaction population bi ginnaaw bi nga xamee ni atum 2025 bi mën nañu ne nu ma commencé métti na ba jéggi dayo ba tax nañu tàllal suñu micro rek ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi ngir ñu daal di ci àddu xool violence bi ak faat yu bëri yi nga xam ne rek moom la ñu daal di nemmeeku ndax fan yu ñu weesu rek mën nañ ne femme bi nga xam ne moom la ñu faatoon muy Yuma Ndiaye mën nañ ne côté yi rek la dëkk ba tax na ñu ngi tàllal suñu micro askan wi ngir xool ban jàngat la ci askan wi am. xam nga li ngay wax nii dégg naa ci tuuti dégguma ci lu bari nag mais dégg naa ci tuuti ñu naan ay dafa wéerut ak dafa lii kooku dërëm jotu ko ku sañ a jël nit di ko dóor di ko jam wala nga koy dóor dara pour mu faatu loolu yaa ko tey sa intention bopp la yaa ko jël kenn jëflawu la ko man di woo dara jotu la loolu dañ cee war a wax kooku dañ ko war a rey gis nga histoire bi am Congo nii Sénégal fii la gën a yelloo. kon peine de mort d'accord nga ci. peine de mort d'accord ma ci parce que booy bu ñu leen tëjee kaso ba xam la leen fay def dañuy xëy di noos di lekk même bu lekk ba neexut sama ña ngay lekk. d'accord nga ku rey nit daal maanaam. ku rey nit ñu rey la bu doon def ku rey nit ñu rey la ku agressé bu ñu la jàppee dagg sa loxo booy duñ ko defati. yaa ngi dégg ñun defuñu dina jàppuñu man bu ma doon agressé ma xam ne sama kii agresseur la ñu rey ko sama kanam ñëpp di gis dutuma ko defati mais ñun Sénégal dañoo bëri yërmande gis nga lii am Congo nii xamu Congo la am xamu fii ñun ñoo ko gën a yelloo fii bu fi amoon léegi nga gis dëkk bu neex feeg lii mi ngi fi dëkk bi du avancé da ngay liggéey ba dee ñu jël ko ci ay yu ñàkk fay da ngay liggéey ay at ñu jël ko ci ay minutes loolu soxna si dafa metti xale jigéen yi ñuy jël di leen violé nag loolu nag xam nga yow mi may waxal jigéen nga ni may waxee nii rek maa ngi am ci yow ak ñeewantal goo xamante ne si ne wax ju normal sax mënu ma ko wax ak yow xam nga kon man suñu maa jël nit jigéen di ko def lu métti waxuma la ma koy agressé di jël àllam waxuma la ma koy violé xale yi jaar fi yëpp di la romb yëpp xaaj bi dañ leen a violé amatuñ jàmm ak néegu sëy yi nañ leen may jàmm ci seen néegu sëy yi jigéen dafa sonn suma xol dafa tooy quoi dagal émission bi. jërëjëf. kontaan naa ci yow nag. lu nu waaye mën a dimbale ba mu saafaru rek ndax képp ku yor xolu jur rek xam ne metti na trop bala ngaa toog benn fan ñaari fan ñu rey na nit nga amati de 1 mois ñu rey na nit mu doon lu mettee lool ndax ko yor xolu jur na metti lool metti gi daal foo ko takk wees na ko ñu ngi ñaan suñu borom saafaraal ñu ko dimbali ñu ba ñu am ku ñu ko saafaraal ba duñ ko déggati. xam naa soriwu fi dara muy soxna si nga xam ni moom la ñu faatoon fan yi weesu ñi xam le ni rakku borom këram moom moo ko faat ñàkkul ngeen dégg ci dara loolu tamit bi ngeen ko déggee ban sentiment ngeen ci am. loolu daf ñoo métti ndax fi ma waxee man kooku man ak moom ñoo dëkk yu moo njaay moomu man ak moom ñoo dëkk benn kër moo dox suñu diggante waaye métti nañu torop fa métti yem dañ see mënu dara waaye métti nañu torop ndax bi ñu ko waxee ku yor xol jule métti nag ak ku xam ni mu baaxee ak ni borom këram baaxee ak ndogal gi ko dal kenn yéenewu ko ñëpp la métti wax dëgg fa yàlla ñëpp la métti Mor Ndiaye mooy borom këram ñëpp la métti yëpp moo njaay moomu nag ñun tamit ñun la gën a métti ndax xale bu yar la bu amee teggin yéen yéenewu ko. ban appel ngay lancé surtout ci autorités yi ndax fu mu toll nii tekkaaral bi mi ngi bëgg a métti te gis nañ ni violence yi foo ko natt weesu na ko. di ko métti lu rek di ñaan daal suñu borom saafaraat ñu ko ñun daal fi ne moom ku nu dimbali ñu jël moom ku nu jàppale dimbali ñu daal ñu jël moom wax dëgg fa yàlla. waaye soxna si loolu rafetul ñaaw na lool ndax maanaam ngeen bokk lu mel ni seen xeetu borom kër. ngeen bokk deret jooju nga xam suñu borom moo leen boole ngeen meññi leen di def yu ñaaw yooyu yàlla santaanewul loolu ndax lu waaye nag def sa bopp kenn deful kenn dara lu waaye def rek sa bopp barke maam serafal ndax Cheikh Ibra moom mos ta def lu ñaaw mos ta wax lu ñaaw tegu ci woon wi rek ndax ñun moom muy Touba muy Dakar muy Ndar ak Louga muy Kébémer fu mu mënta doon Sénégal Afrique daal ku ci nekk na nga war di jéem def lu rafet rek moom solo ndax deret boo ko tuuree mel ni moom yow dafa wax kenn sa bopp nga ko def nga def lu ñaaw. sëñ bi am ñi nga xam ne tamit ñi ngi woote pour ñu andiwaat peine de mort maanaam ku faat nit ñu faat la yow tamit position boobu ndax bu ñu demee fu ci mel ni RDC République démocratique du Congo foofu tamit nemmeeku nañ ne boobu le mbir moom moo fi am jàpp nga ni loolu war nañ ko mën a indi Sénégal waaw wala déet. waaw loolu moom yaay booy xam nga l'islam santaane rek li mu santaane nañ koy def lu ci aajo l'islam santaane ko nañ koy def rek. waaw kilifa yi leen santaane ci lu baax rek ñun war nañ koy def ndax nit bu doon da ngay rey nit nu jàpp la siiwal la ci dëkk bi teg la ci yoon bu ëllëgee ku ko gis du ko def barke maam serafal na ni bàyyi xel lu bari te xam na maanaam bak yàlla mooy faat nit mënta faat yàlla mooy faat wante jël say paaka wala say affaire di ko rey nit wala def nit lu ñaaw wala ngay xase wala nga fekk nit ba ci biir këram
di ko saaga ay ndey wala nga fekk ba ci biir nit ci place liggéeyukaayam di ko wax lu ñaaw lu rafetul na ni bàyyi xel di def lu rafet di wax lu rafet di ko def di ñaan Sénégal nag di fi am jàmm di ñaan yéen ñi nga xam ne émission bi ngeen def yàlla leen sëriñ. di am naqarlu ak tiis rek di méttaloo li xew ci jamono ji te ku ne xam ne li xew ci jamono ji mën naa ñàkk insécurité bi foo ko natt weesu na ko lu mel ni Touba gii bu yeggu suñ koñ de maa ngi fi dégg benn jeeg bu rey xam nga loolu lépp manqué insécurité la ak nit ñi. ku rakku borom këram. waa kay ki mu faatu fan yii ñoo ngi koy dégg fan yii ku ne dégg na ko te loolu manqué insécurité la ci dëkk bi jàpp naan buñ waxtaanoon suñu biir nit ñi gën a yër doxal yërmande ci suñu biir gën a delloo suñu xol ca yàlla gën a mën a muñalante yaakaar naa lu bari dana wàññeeku ak di ñaan président Bassirou Diomaye Faye mu gën a yokk sécurité ci Touba gi malgré que Baye Fall ñu ngi def lu man mais teewul sécurité bi manqué na ndax nit ñi li fekk xool yi defatul rek daanaka nit ñi ku ne man da ngay mën a def da nga doo lu ne daal da nga ko mën a def sa morom li fekk sa xool rafetul ñu gën a defaraat xool yi gën a bëggante gën a soppante te xam ni adduna daal dara jëru ko fi nit ku ne la nga war a am incha allah bala ngaa dee danga ko am ñu gën a yërmaan tollu yërmaan ay ñu bëri ñuy wax nañu indiwaat peine de mort maanaam ku faat nit ñu faataat ko ndax gis nañu fële sa RDC rek fan yu ñu weesu rek ñu ngi daal di gis ñi nga xam ne ñu bëri ñu ñuy exécuté ba tax na ñu bëri ci population bi ñuy ñaax ñu indiwaat ko yow position boobu nga am waa wala de. waaw man moom position boobu la am moom laa yàgg am. surtout Sénégal bu ñu xoolee Sénégal dañoo xoolee 95% yi ay musulman lañ jàpp naa ne loolu war nañ ko mën a dagal te Congo et Sénégal moo leen jëpp ay musulman ginnaaw Congo ñoo dem bay def ba loolu war naa ñun ñoom si ne ay musulman lañ di ñaan Bassirou Diomaye Faye lépp loo xam si ne mën na ko ngir Sénégal gën a am sécurité bi gën a yokk ci Sénégal mu def ko mais man moom peine de mort moom bu nga defoon jàpp naa lu bari dana wàññeeku ndax rey nit rek dafa yomb bakkan taay li ñu ko banaliser dafa yomb ndax yàlla dafa wax ci Alxuraan wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazaaؤhu jahannama yàlla dafa wax ni képp comme si da nga rey nit te tey ko xam nga fayam mooy jahannama xaalidan fiihaa loolu daal di ñaan daal nit ñi delloo xel ci yàlla te jàpp nit koo gis nga jàpp ne ko sa morom ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yàlla dafa wax ci Alxuraan ne innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum julli ñëpp ay mbokk leen kon na ngeen yéwénante ci seen biir jàpp naa nit boo gisee jàpp ne ko comme sa mbokk deret bi daw ci yow di daw ci moom jàpp naa ne doo ko lor. fii ñu ngi fiy rey ñu ne rey nañ fi ku ne waaw te loolu moom rafetut fii Sénégal la dañoo war a def ku fi rey ñu rey la waaw yaa jàpp jaay doomi jaamu di leen rey fii nii di def loo xamante ni jaaduwut waaw am na yenn yoo xamante nag kenn bëgg ko waaw. mun naa ne fan yu ñu weesu rek gis nañ fi benn soxna bi nga xam ne tamit dañ koo faat ci condition yu ni mel ndax gis nañ ni rakku borom këram sax moom moo ko faat loolu tamit lan nga ciy sànni. waaw loolu am na kooku moom nit ñaa ngi wax naan kii wér na ñii naan kii wérut waaw kooku moom kenn mënut a xam. waa këram nga jàpp wér na wala. man moom mënu ma la wax lu ma jàpp kooku moom dama leen nag laa mën a jàpp muy dafa soxor loolu dong laa si mën a jàpp dafa soxor dafa bon kooku bon la. waaw kooku moom waruñu kaa sax tëj dañ kaa war a rey waaw ndax kooku moom waa këram ñoo la mën a wax li nekk ci moom waaye nit moom mun jekk-jekk na la nii moo nekk ci moom leen daal lañ mën a jàpp muy dafa soxor dafa bon ndax doo fekk nit ko taxaw kenn xamuñ nag lu ñu jotee wax dëgg fa yàlla xamuñ lu ñu jotee waaye rey gi nag moom moo nekkul yoon dëgg fa yàlla. mu nga ak mbokk yi comme ni ngeen ko remarqué rek daal dinañu ñëw fi nga xam ne moom mooy corniche Belel daal di tàllal suñuy micro ñenn ci askan wi ñu daal di addu ci violence bi nga xam ni mun naa ne moom la ñu nemmeeku ndax atum 2025 bi mun naa ne ñuñ fi rey nag bëri na te métti na lool ba jéggi dayo ba tax na daal nañuy tàllal suñuy micro yi ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi ñu daal di ciy addu ñu ci ëpp nag di ko méttitlu mun naa ne ñëpp sax dañ koy daal di méttitlu ba tax na nag askan wi ñu ngi daal di addu nag ngir ñu daal di amal ay condamnation sévère si ñi nga xam ne nag ñoom ñooy meurtrier yooyu ginnaaw bi nga xam ne nag daal nay métti lool mun naa ni yumma rek muy soxna bi nga xam ni rakku borom këram rek moom moo ko daal di faat fan yu ñu weesu rek mun naa ne côté yi rek la daal di dëkku mun naa ne bëri na loola si ñi nga xam ne ñoom ñoo ci àddu ñi nga xam ne sax xam nañ ko directement ba tax nañu daal di yëkkati ay kàddu seede daal di koy jubali ci moom xam naa li lañ leen andiloon tey wéyandi leen ak i programme Buzz SN TV